bismillahi rahmaani rahim addi soxna Aysatu Gawane bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika ibrahima yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika ibrahima yallahu bil mustafa sindidi yallahu وبي خليلك إبراهيم يا الله وبي كليمك موسى صالح خضر وبي شعيب وإسماعيل يا الله وبي سليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يا هود يا الله هارون يوشع إلياس وآدم هدى وذلك ابن عيسى لوط يالله ويوسف وبإسحاق وخيرهم. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu président bi Khalidou ak Sey di nuyu mouvement bi yëpp di nuyu waa mouvement bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyi ma te di ñaan yàlla lépp luñ ci faggu ci yàlla nangul ñu ko dafa am loo xam ne nit ki bu koy def jarul wax li ko ci yàlla di defal fii dafa tilim am ñax ngeen volonté wu pour dindi ngeen ko est-ce que ni mu mel nii bi ngeen dindee ñax mi ba pare ak ni mu nekkoon nan moo gën nii moo gën noonu la lépp gënee ci yéen tolluwaayam loolu la dafa am lu fi ne war a mën a lor doomu aadama benn doomu aadama wala ñetti nit wala groupe ñëw defar ko pour képp ku fiy dox mën a xool suuf si say bët tegu ci yonente bi nee na imatatul aza ani tariq fekk fii lu fiy lor doomu aadama ci mbedd mi nga jëlee ko fi kenn xamul tiyaabam ni mu toll kon dafa am jëf yoo xam ne buñ la waxee ne baax na xam nga ne baax na buñ la waxul ne baax na sax xam nga ne baax na ala kulli xaal te kat lépp lu baax a koy fay yéen a ngi defal yàlla di defal njaboot ji yëpp parce que léegi la ma wax ne suba da ngeen di dem ci cimetière yi waa jumaa yeeg yëpp lu fi nekk ci sikk ngeen dindi ko te yàlla tax te wutu leen ci dara kon yàllaay fay te dina leen feel boppam kenn bañ leen cee jële xoolal looy def te yàlla tax doo ci décourager jamais mais lépp looy def ngir imam fay wala sëy bu la sëy gisatule wala gërëmu la nga bàyyi ko loo tax lu nekk ngir yàlla rek dafay sax yal na yàlla saxal leen ci loolu ñoo xam ne yàlla def ñoo wàcce fii pour ñu jaamu ko jaamu du julli rek def lu baax ak ragal yàlla moo dàq ci àdduna julli waaleykum salaam julli dafay ponk boo xam ne moom la ñuy njëkk a laaj doomu aadama ci biir bàmmeel bu baaxee rek yàlla jàllale lépp bu sikkee nag ñu door a dugg ci say dossier lii dafa bokk ci jaamu yàlla gis ngeen ni ñax mi bari woon génne ngeen ko ba ci mbedd mi dindi lii yëpp kon yàlla na yàlla defaral seeni mbir noonu bu leen décourager lu baax loo gis moo gën lu bon te gis ngeen fekk yar wuñ jël mag ñi teg suñu bopp fi mag ñi tegu woon wallahi li mag ñi amoon duñ ko am xoolal ni ñu toll ak ni ñu baaxee ak ni yàlla defee mbaax ci xeetu Muhammad te jafe-jafe yi bari duñ ko seetaat te yàlla yéen rek la joxoon ne yéen a gën ci xeeti lu tax ñu gën cee yées warul parce que yaa am 1 million kii amul dara te den ak yow nga nekk ko xool noonu mu nekk di torox rek ngay ree yàlla waxul loolu lii sëy manu ko imam manu ko Xaalidu manu ko Kanji manu ko ngeen man ko ñëw defal ñu ko
nga yaakaar ne yàlla du leen fay bañ a fay waaw yàlla buy fay kem talaayu kàttan li nga def koy multiplier addaxaafan mu daxaafatan amul limite man maay fay xool ne 5000 laa am jox la ko mais 5000 bi yàlla mën na ko def ay milliards mooy borom kàttan mooy def lu ko neex kon bu leen yàlla jubale te moo waxoon yonente bi ne mënoo jubal ku la neex yow ki nga bëgg mënoo tax mu jub mais man yàlla man may jubal ku ma soob yàlla bu leen tegee ci siratal mustaqim li gën a metti ngeen dëkkul ko xeet wi yëpp dëkk bi lu fi jagat yi ngeen defar lu fi tegul ci yoon ngeen teg ko ci yoon di sonn def benn groupe boo xam ne da ngeen di tere lu bon di digle lu baax loolu la say wax di tere lu bon di digle lu baax taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar loolu la yàlla wax looloo tax xeet wi gën dañuy digle lu baax di tere lu bon fekk nit ñaa ngi ci loolu yàlla day wàcc ànd ak ñoom ak malaaka yi ñu gunge la saa yoo gisee xeet yàlla jéppi leen ba ñu nekk ci coono rek dañoo teggeeku fi ñu leen tegoon mais fi ñu yàlla teg bu ñu fa tegoo dara bu àdduna bi riiri dara day dal rek mais nag boo gisee coono yu bëri mooy dañu bàyyi nañu waroon a mel neneen ngeen góorgóorlu bu baax góorgóorlu ci kër yi ngeen jóge seeni baay seeni ndey seeni mag seeni rakk lépp lu fa nekk na baaxagu ku fa am defal ku amul defal bu dee ñetti góor ngeen ci kër gi bu kenn xool ne dew deful maa yor man maay def même boo yoree te defoo ma def rek te yàlla tax bu ko defee yàlla buy fay loolu def la koy fay léeg-léeg nga gis nit di tëdd te du sonn dafa am lu mu nangul ñi mu nekkal dafa am lu mu nangul ni mu nekkal sa baay nga tere ko ne dootoo joxe dépense sa yaay nga indi soxna ne ko kii dootul togg te loo togg jox ko avant man loolu di dox nga yar ci sa bakkan ba soxna si adopté wu ci loolu njaboot gi juddu adopté wu ci loolu toppante loolu nga yaakaar ne du neen la du neen yàlla daf koy nangu ko defee yooyu nag moo ñuy manqué ak wéet rek fëgg sa dënn nii ngeen toll léeg-léeg nga waa ji ni mu toll nii bu ko neexee mu taxaw ci mbedd mi di saaga waaw mais am na mag boo xam ne mu ngi toog loolu muy sàgg mën na wax yàlla ne teel làmmeñ wi mu bëgg a saaga te dootul mën a yëkkati làmmeñ te mag maa ngi toog muy xool dooleem te kii xool baatin bi ko yàlla jox te mu toog te kooku kenn xamu ko waroo tax ngeen war a moytu xale day màggal mag wekk ko defal ko lu baax mu ne yàlla na la yàlla fay lii ngeen béy nii ku fi jóg rek ne ñi def nii de yàlla na leen yàlla fay yàlla du ko neenal kon yàlla na leen yàlla fayal bopp ngeen góorgóorlu ci loolu weg seen i wayjur wegante seen diggante groupe boo gis werante koy tas lépp na tegu ci yoon ñu fexe tiyaaba gii ngeen di faggu ci groupe bi mu bañ a yàqu xamoo liggéey tiyaaba yomb na mais nga garder ko ba jëriñoo ko moo jafe am déet voilà liggéey ko yomb na mais pour jëriñoo ko ëllëg yomal xiyam moo jafe est-ce que doo ko yàq avant yomal xiyam ngeen góorgóorlu bu baax bëggante seen diggante ànd te yàlla tax wàññi werante ñi jàng ci ñoom nga ñaanal leen ñi am liggéey tamit yor seen métier waaw yëpp yàlla bu tegoo ci yor rek yàlla ñëw ala kulli haal ñun ñoo koy wax boo ne yow yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ne ihdina fu ñuy jëm siratal mustaqim après nga tànn ne siratal lazina mooy ñi nga xam ne mooy Aboubacar Omar Ousmane yonente bi Maam Bamba nga ne ci ñooñu nga bëgg a bokk mais waxoo kàccoor yi ñoom Firawna ak ñooñu siratal lazina an'amta alayhim ghayril mooy ñoom Firawna mahdubi alayhim wala daalin non waxuma ñooñu man yàlla ñii baax laa bëgg mais ñii bëgguma leen nga wax loolu di ko dëkkee suba ak ngoon ba pare bugg a dëng nga wax yàlla ba pare weddi sa bopp te loolu rek la ñuy dudd di ko wax suba ak ngoon di diisoog yàlla boo ñëwee rek nii nga mel taxaw rek benn audience boo xam ne boo ne allahu akbar yàlla wuññi kiiraay gi nekk sa diggante moom ne fang ak yow léegi nga sol benn kiloot bu ndaw ak benn mascour nangam
yàlla jéppi la te mais Macky bu woote woon rek wala kenn ci kilifa yi rek Abdou Karim mi fi ne bu la woon rek nga dindi lii yëpp solu ba jekk diw parfum dem yàlla mi yor ruuxam yor sa ruux bu la woowee benn tisbaar doo solu defaru dem giseeg moom audience la boo xam ne amul pertement yàlla nañ ko yàlla nangul ci barke Muhammad li ngeen di def baax na yàlla na leen ci yàlla saxal ngeen góorgóorlu bu baax góorgóorloo kilifa yi ci dëkk bi ngeen wegante bu ngeen gisee mag bu yor lu diis daw leen jël ko ci loxoom yóbbu am na benn xale boo xam ne góor gi dafa ñëw rek yor lu diis mu toog mënul toog mu dem gàddul ko ne foo jëm góor gi mu ne fa ma jëm sori na de mu ne nañ dem ñuy dox rek ba yegg mu ne ko fii laa jëm mu wàccee bugg a dem mu ne ko kaay luy sayte ci àdduna man damay jàngate bugg a doon kilifa mu ne ko doon nga ko teg loxoom ci bopp bi rek ne doon nga ko doon na ko de teg loxoom ci bopp bi rek ne ko doon nga ko kilifa la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu nangu leen ñaan yallahu bil mustafa sindidi wa bi khalilika ibrahima yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika ibrahima yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika ibrahima yallahu wa bi kalimika musa salihin khadirin wa bi shuaybin wa ismaila yallahu wa bi sulaymana nuhin yunus al-yas'i wa zakariya ya uda yallahu haruna yusha ilyas wa adam da huda wa dhil isa lut yallahu wa yusuf wa bi ishaq wa khayri salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziar leen jox seen wàccuwaay ci mboolem ñu seetal seen bi di 3S TV tey nag ñu ngi fii ci Kër Mbaye Fall si juma Tol Dias ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoo di waa Pro Défense tey nag bu ngeen gisee kii ngeen gis mu taxaw sama wet moo di Seydina Omar Fall mi nga xamante ni moo jiite mboolem waa Pro Défense Cheikh bi ñu ngi lay nuyu baax di leen ziar. waaw kilifa yi ñu lay delloo ziar bu baax di la wàccee sa wàccuwaay bu baax a baax waaw di rafetlu seen teewaay ak seen i activité seen liggéey ci dëkk bi ñu koy gis vraiment ñu ngi leen di remercier loolu bu baax a baax vraiment. jërëjëf sëriñ bi def naa laaj bu njëkk bi rek dañuy laaj ana lan moo leen motiver ba ngeen maam lan mooy initiative li maam lii lan moo ko waral lan moo ko tax a jóg ak kañ ngeen ko décider pour tàmbalee def yu mel nii di seetal jàkk yi ak jumaa yi ak armeel yeeg yooyu noonu. waaw Cheikh bi li nga laaj moom na ci sawar a tontu bu baax na ñu bëri dañuy laaj loolu par des fois na ñu bëri dañuy jàpp ñu entraînement kese lañ jëm mooy saal dem xeex def ñu def self défense kese dem mais bi si njëkk ñun ay nit lañ yu ginnaaw ba ñu nekk nit pare yëpp yàlla bu def ñooy jullit kon foo ñu def yëfi jullit entraînement ki ñëw entraînement da nga koy former et da nga koy yar mais yar bi koy yar xeex kese la déedéet dafa am ay yeneen méthode waaw moo tax ñu ne woon lii di wàllu jàkk yeex armée hôpital yi yëpp incha allah dañuy bëgg di ko nettoyer ak école yi fii bi nga programme yàggul su mu jóomul kii bi passe dimanche bële passé la ñu ko programme pour ñëw fii yow yàlla dogoon dem ci benn jàkk ne suñ koñ foofu voilà moo tey ñëw fii quoi voilà. jërëjëf Cheikh bi defe naa tontu bi am na solo lool maam ndax bi ngeen ko tàmbalee ak léegi mën nañoo xam ci ñaata jàkka wala ci ñaata kii ngeen ko commencé gu def. waaw loolu moom yaakaar naa ni képp ku dëkk Kër Mbaye Fall moom su ma juumul mën nga suñ kanam yi si jàkka yeex wala si hôpital yi. ibu yi nag li ci gën a am solo ko def te yàlla rek tax wallahi yàlla xam na ko lii bi ngi defee dell léegi ay at ci ginnaaw la waaw ay at ci ginnaaw la waaw ay at yu bëree bëri ci ginnaaw yoo xamante ni ñoo ngi ci hôpital yi jàkk yi si lépp loo xam ni daal ci wàllu social la daal ñoo ngi ci waaw loolu pendant des années. jërëjëf Cheikh bi defe naa tontu boobu tamit leer na nañu kon ba tey rek ñun tamit ñu ngi leen di xamal ni waa 3S ñoom it pare nañu ñoom it pour ànd ak yéen mbooleem lii nii fas yéene ñu nañu collaborer ak yéen te mbooleem saa bu ngeen di def li rek 3S pare na pour ànd ak yéen parce que 3S Kër Mbaye Fall moo ko tax a jóg waaye suqali Kër Mbaye Fall moo tax mbooleem loo xamante ne projet boo xamante ni waa Kër Mbaye Fall sumb nañ ko song nañ ko fas yéene nañ ko ànd ak ñoom
kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di ñaan mbooleem lépp lu ngeen si bëgg ak yaakaar ju ngeen si am yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf